asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy seetaan ci Benno 28 TV ñoo ngi fii tey ci Darou Mouhty ci kër Cheikh Ahmadul Makhtar Mbacké ci bis bu am solo bi nga xam ne tey ci la ñuy fàttaliku gisab Serigne Touba ak maam Thierno Birahim xam ngeen ni nag Benno 28 ci njiital sëñ Mor Talla Fall mu bokk ci bànqaasu Benno FM Touba tey jii nag di nga xam ne mooy màggalug maam Thierno Birahim di bis bi nga xam ne. ci yoonu murid bis bu toll nii boo xam ne moom la njëkk a jóg ngir ñëw kufrir ko ginnaaw màggalu Kazu Rajab ñu teew nag ci kanam Serigne Sidi Mbacké ginnaaw bu ñu nuyoo sëñ Khalil Rahman mi xalifa sëñ Modou Makhtar ak njaboot gi mu jox ñu ndigal ci ñu jox ñëw ci Serigne Sidi mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi te yore kàddu kër gi te kenn ku nekk xam ab taxawaayam xam ab yëngoom xam ab liggéeyam yépp di Serigne Touba Thierno Birahim ak Cheikh Awa Balla waxtu nekk heure boo déggee kàddoom da nga dollikuwaat ci sëriñ bi waaye da nga gën a xëccaat sa laxasaay ci sa digg ak sëriñ Touba ak sa digg ak taalibe saa yoo déggee kàddoom it da nga jëlaat bind bu bees boo xam ne da nga ci gën a soññikuwaat ci sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba muy koo xam ne it yitteem jëpp nag da koo jëmale ci jajju ba bay ak yar ak jàngale loolu mooy ab taxawaayam mu féete fële ca pay-pay yar fa dëkk boo xamante ni mbooleem dëkk yi nga xam ne mag ñi àndoon ak Serigne Touba yàlla defal na leen tawfeex ci ay béréb ñu nekk fa dafa liggéey lislaam moom it yàlla defal ko tawfeex ci waajuram bu baax wa Cheikh Mahamadou Makhtar dël ko ci dëkk boobee nga xam ne moo di bayti ba tey jii boo fa demee gis dëkk ba na mu meloon ba mu fay dikk ak tey nam defee nam taarale dëkk ba noppi nag taal fa def fa taalub jàng bu mag ñuy jàng alxuraan di jàng xasaayit kon loolee mag ñi nekkoon loolee la ko waajuram wa xeetal foofee ca pay-pay tey jii nag di bisu Darou Mouhty mboolem fu ab taalibe nekk xarit nekk fa wëllëre nekk fa am di jàmm nekk fa ñëpp fekk ko fii tey ci kër waajuram mu tedd wi di Cheikh Ahmadul Makhtar Mbacké ngir àndante ak moom bis bii nga xam ne waajuram fii la daan toog daan ko àndante ak njaboot gi di ko màggal di fàttali ko gisab Sëñ Tuubaa ak borom Darou Mouhty kon bu ñu ko fekkee ci jataay bi taalibe yi di amal seen di siyaar fu ne ab taalibe di fa bàyyi ko di ko fekk fii ñu fekk léegi rek mu def loo xam ne ku miinoon sëñ Modou Makhtar miin ko ci moom sëñ Sidi léegi sëñ bi dawul nangu mukk ab taalibe jox ko loxo rek jóg ko gis nañu léegi ku nuyu léegi nee na ko kooku ñaari yoon ba muy ñett mën na ko mën a diw waaye bi mu ko nee mën a diw rek da ko daal di tuddal la sëñ Modou daan def sëñ Modou ba was ko tur bu leen boo nee diwee sama baay rek mu daal di ne la diw ak diw ak diw nga xam ne daal di am gindiku gu leer ci yow loolu sëriñ bi gis nañu def ko léegi sëñ Sidi nag fekk na la fii ci Darou Mouhty bisu maam Thierno Birahim bi di gisee Serigne Touba ak maam Thierno bëggoon nañu nag xam naa xat na nga del si ñu tuuti ci diggante maam Thierno Birahim ak Serigne Touba. asalaamaaleykum wa rahmatullah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sëñ Modou Makhtar ñu ngi lay nuyu di la sant di nuyu sa kilifa gi nga xam ne muy Mor Talla Fall moom day yàgg na ci kër gi lool yàgg naa ñëw ci sëriñ bi di la sant ci taxawaayam ci seen diggante ndax yow da ngay sun njaboot te fépp foo nekk ku la yaatal rek ñun la yaatal te matériel bu sëñ Modou Makhtar nga moom ngay doxe moom ngay waxe ñun ñëpp ku la ci soxla rek nga am taxawaay ba war nga def ko taalibe yi sax ku la ci soxla la war da nga ko def waxantuma laa nag ñi sëñ bi jur seen biir kon sant nañ la bu baax waaw diggante Serigne Touba ak maam Thierno nag moom wax ci lu yomb lay doon ndax li dox seen diggante daa bari lool ndax moo doon peegub sëñ bi lépp loo xam ne lu denc la sëñ bi bañ mu yàqu rek ci Thierno la ko denc sëñ bi nag bi muy dem booba njàqare amoon na jaaxle amoon na waaye moom yàlla daa dogal nag dafa waxoon ne man day Thierno mu ne ko Mbàkke mu ne ko biin lu ma dama ne fojjat rek muy fii ma jëm day lambutuuma ko xam naa ci yàlla xamal na ma nu ma cee doxe ak la ma ca war a def waaye nag loolu doomu aadama baaxoon na nag boo koy wax lu mu gisagut te jamono naqari faw am lu yëngal ab xolam waaye nag Thierno gëm ak muñ mu dénk ko njaboot gi dem ñëw bis boobu mu ñëwee nag jaar Ndakaar boo wàcc Ndar ca la yónnee sëñ Issa Dieng naka dama doxal wal ma Thierno Cheikh Abdoulaye Mbacke day nettali ne keroog bi gisantee ba toog bi maam Thierno joxee Serigne Touba loxo daa mujj yàgg maanaam maam Thierno mënta wax ndax rongañ yi nes tuut dañuy xool loxoy sëñ bi mu mel ni dañuy sotti am ndox ci loxoy sëñ bi muy sotti ko ci suuf mu jàgg sëñ Touba di jàng alxuraan ba maam Thierno dal mu daan ànd ak moom àgg suuf sëñ Abdoulaye nee na toog na moo ko nettali sëñ Makhtar ne ko toog nañ fa ba waxtu tisbaar jot ñu liqaam mu jiite ko tisbaar
ñuy wax ñoom ñaar rek mu toog ba waxtu takkusaan mun liqaam ñu julli takkusaan ñu toog ñoom ñaar rek ba timis ba gee mu ne kon baax na Cerno mën ngaa dem fatu ji ca la ko joxe mbind mu bari mu bindoon ci géej gi ak ay ndénkaan yu bari ñun ñi bari na ci tey lu ñu yor ñun ñi di ay gone ca loola la bawoo ndax ginnaawam suñuy maama ko donnoon ginnaaw bet suñuy baay donn ko moo tax yàlla defal ñu tawfeex ñu am ca yun ca yor yoo xam ne preuve la ci li ñuy wax waaye bis bi nag la tax mu dellu si ci bis bii nga xam ne ci la gisee ak sëñ Touba moom sëriñ Fallou moom moo ko def ndax daa am benn bis ñu sant leen ca carrière ba te santeeg am waxtu daan ñaanal maam Thierno sëñ Fallou téye leen ba yàgg mu soppiloo leen bis bi ne leen def leen ko bis bi mu gisee woon ak sëriñ Touba mooy nisfu Saabaan mooy bis bii nga xam ne moom la ñuy màggal maam Thierno nag lu mu am ci sëñ Touba gore ak doylu moo tax mu am ko ak fit wu rëy kon na taalibe yi roy maam Thierno ci gore ak doylu ak fit wu rëy maam Thierno yi tamit li mu xam ci sëñ Touba mas na ko wax sëñ Mandumbe ndax jamono mas naa jot mu jaxasoo mu ne ko Mandumbe mu ne ko Mbàkke mu ne ko man de lu nuy werante wala lu nuy laaj du ma ko laaj ndax sëñ Touba de xamal na ma tayam ak ëllëgam moo tax du ma jëw du ma wax lu ma xamul kon foofu la sëñ Touba foofu la Thierno féete sëriñ bi kon moo tax ku dib taalibeem rek wala nga dib soppeem wala nga bëgg sëriñ Touba war ngaa bëgg maam Thierno bi ngeen di ñëw nag fekk ngeen fi sama njabootu bopp goo xam ne yàlla ma boole ak ñoom di waa kër Alaaji Demba Mbay Pire kii toog ci sama wet di sama porte parole ci loo xam ci taalibe yi ci fédération almanaan bi nga xam ne jiite nañ ko te mu am liggéey bu rëy boo xam ne yow mii sax danaa la ko ci liggéeyloo ndax yow lépp lu may yëkkati rek di ko yëkkati ngir yàlla ak jëmi Seex Bal ak sëñ Modou Mokhtar lu ma la ci sant na ma ko bëgg nga koy defale ñi ngi sant Mortala bu baax di ko ñaanal sama borom lii ab site la waaye yal na ko sama borom jox ab télé ndax moom bu ko boo joxee télé bi sëñ Tuubaa rek lay doon rawatina yow mii ni mu la téye di sant caméraman yi bu baax di jégalu kàddu yu baax di siyaare sama xalifa bii nga xam ne lu ma man wala ma di ko wax ginnaaw bàyyam rek ci jëmmam ji laa koy xoole moom laa koy royee di sëriñ Xalil Rahman Mbàkke maa ngi koy siyaare di ko ñaanal di ñaanal njabootu sëñ Modou Mokhtar gépp di sant soxna yëpp ak taalibe yëpp di sant mbokki taalibe yi fi teew yëpp jërë ngeen jëf jërëjëf mbokk yi lii moo nekkoon kaddu yi nga xam ne taataan nañ ko ci sëriñ Sidi Mbàkke mi jëwriñu sëñ Xalil Rahman Mbàkke yare kaddu njabootu kër Cheikh Ahmadou Mokhtar noo ngi koy ñaanal suñu borom mu sàmm ko te yeggali yéenem ak naalam ci liggéeyal waajuram mu baaxoo Cheikh Ahmadou Mokhtar ku dégg kàddoom yi démb bi ma jógee ci bisu Cheikh Gana bi benn waay dafa ma woo ci Allemagne message WhatsApp ne ma Serigne Sidi day moom sëñ Modou Mokhtar sa turandoo kàddoom yi seetaan na ko direct ci Touba TV waaye moom de saa yu jëlee kàddu rek nit ñi danañ bëgg ndax moom aw waxinam day fàttali waxi waajuram waaye day fàttali liggéeyu Serigne Touba Thierno Birahim lam ma ca mujjal ne ma su ma yàlla indee ci réew mi na nga fexe ba yóbbu ma ba ma xamante ak moom kon loolu te démb rek maa ngi naan la Mbàkke kaddu gii nga yëkkati waxe ko ci Cheikh Amadou Mountakha te Cheikh Amadou Mountakha kenn ku nekk xam diggam ak Cheikh Amadou Mokhtar bi mu tawatee ci jamonoy sëñ Sidi Mokhtar sëñ Modou Mokhtar seeti ko dana ko boo demee looy wax sëñ Bassirou dama go fenn da ngay toog ba doon sëñ Touba keroog bi mu doonee sëñ Touba sëñ Jili may dem fa mu ne ko boo demee ne sa baay la ma waxoon gis naa ko kon tey démb kaddu gi nga yëkkati Cheikh Amadou Mountakha kaddu sëñ Modou Mokhtar la kon noo ngi lay ñaanal suñu borom mu sàmm la tey it noonu nga mel ci yoon wi ndax ñoo ngi fàttaliku ñaaraat ci ginnaaw bi benn soxna jógee xaw a am lu mu traversé ci biir yoon wi te xamuñu ko ci yoon wi ba nga ci yëkkatee sa kaddu la ci yoonu murid yëpp yëkkati seen kaddu kon loolee dañ cay sant yàlla xam ne fàggu téef la goo xam ne sa waajur yi bàyyee na la ko muy doo romb lenn loo xam ne loo war a wax la tamit kaddu dëgg nga di ko nës-nësal wala nga di ko romb jàll kon loolee Mbàkke ñu ngi la ci sant di la ci gërëm di la ci ñaanal suñu borom mu sàmm la te taxawu la wasalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. mbokk yi ñuy seetaan noo ngi fii tey ci Daarul Moxti ci dëkkub maam Thierno Birahim le 8 mars atum 2023 ñu nekk ci bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku gisab Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ak maam Thierno Birahim ginnaaw bi nga xamee ne Serigne Touba jóge na fi dem ci tukkib géej gi atum 1895 bis boobu nag di fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu moom la Daarul Moxti di màggal ñu teew nag ci kanam Serigne Modou Mahfous Mbacké moom sëñ Modou Mokhtar waaye ñu fekk fi nag kilifaam di sëriñam di Serigne Mbacké Soxna Lo Mbacké Mokhtar mu Cheikh Ahmadou Mokhtar ñu koy nuyu di ko siyaar di ko jox wàccuwaay lii ma sol nii ngeen may seetaan moo ma ko solal léegi ne ma sol ko sëñ Mbacké Mohamed Mbacké Mokhtar mi toog kon ñoo ngi koy nuyu lu bari di ko siyaar di ko ñaanal suñu borom mu sàmm ko di ñaan suñu borom mu taxawu ko
te yeggale yéeneem yeggale naal yi nga xam ne moom lay naal ci liggéeyal ko Cheikh Ahmadou Makhtar waaye ñaanal ko it suñu borom dolli ko kattan ak man ba njabootam gi nga xam ne lii ngeen fi gis lépp ak njabootam ñoo ko taxawal mi sëñ Mbacke Soxna Lo mi toog tey ñi ngi ko ñaanal yàlla mu sàmm ko taxawu ko ñu fekk nag Serigne Modou Mahfous nii mu toog dendee ak rakam ju baax jii di Serigne Cheikh Assa Dieye Mbacke mu sëñ Modou Makhtar mi nga xam ne moo nekk bayti ca daara ja moom it di liggéeyal Serigne Touba ak maam Thierno Birahim ak waajur mu baax wa Cheikh Ahmadou Makhtar kon waaw bi ñuy yëkkati sunu kàddu nag ci la Serigne Bassirou Mbacke Kajoor egsi léegi bokk njaboot Serigne Mbacke Kajoor waaye ku nekk xam digganteem ak sëñ Modou Makhtar waaye xam digganteem ak njabootu sëñ Modou Makhtar bis bi at mu jot ba fi Cheikh Ahmadou Makhtar di nekk nii la ko daan defee fa sëriñ bi nekk mu fekk ko fa ginnaaw bi fi sëriñ bàyyi ko it ku njabootu sëriñ bi nekk fenn fu nekk dana fa yegg saafonte ak ñoom kon sëriñ Bassirou Mbacke Kajoor ñu ngi koy nuyu lu bari di ko siyaar ma doon wax léegi sëriñ Cheikh Assa Dieye di rakki sëriñ Modou Mahfous at mu jot ñoom ñaar ñooy bokk màggali fii ak mboolem taalibi yi nga xam ne ñoo féete Bawal ak Kajoor ak Njaaréem gi nga xam ne fa la sëriñ Modou Mahfous gaynde ak borom Daaru Muxti nekk te waajuram sëñ Modou Makhtar daroon ko fa ñooy def at mu jot ñu daje fii màggal gis ngeen teraanga yi nga xam ne sëriñ Modou Mahfous ak sëriñ Cheikh def nañ ko te waajale ko ngir bis bii nga xam ne bisum mbégte la ndax bisum gisab sëriñ Touba la ak maam Thierno Birahim moo tax ku ñëw xam ne ñoom ñii lay mbégteem sëriñ Touba ak Thierno Birahim mi dundal nañ ko bu baax a baax ci alxuraan dundal nañ ko ci xasaayit dundal nañ ko ci salaatu ala nabi waaye dundal nañ ko it ci ay bernde ndax ku gis bernde yi nga xam ne jàpp naa ne bari na fu ngeen dugg ci dëkk bi waaye bernde yu mel nii nga xam ne Serigne Modou Mahfous mii màggale fii ak Serigne Cheikh Assa Dieye def nañ ko te lépp ñu def ko ci seen ndigalu kilifa gu baax gi Serigne Mbacke Soxna Lo Mbacke Makhtar da nga xam ne wax dëgg yàlla liggéey la boo xam ne liggéey bu am solo la ci bisu maam Thierno Birahim bu ko defee dañuy yëkkati kaddu gi bàyyee ko ak sëñ Modou Mahfous ci bis bii nga xam ne ci lañ ko fekk muy bisu maam Thierno Birahim mu del siwaatal nu ci gisab Serigne Touba ba ak maam Thierno Birahim waaye fàttaliwaat ñu lenn ci ay jikko yooyu maam Thierno Birahim ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ba tax bis bi mën a am Serigne Modou Mahfous. aouzu billahi samiil alim min charri sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin nabi lumi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa umatihi wa sallim barkeb Serigne Touba ñu ngi yëkkati sunuy kàddu di tuub ak a jéggalu ci toogaayu kaw bi ñu toog dend kook sunuy kilifa di sunu wayjur bu baax yi di Cheikh Mouhamadoul Bachir ak sunu wetu sang bu baax bi ñu toog di Serigne Mouhamed Mbacke di yëkkati samay kàddu mu doon kàddu yoo xam ne bu ma ko yëkkatee yëkkatewaale naa kàddu yi Serigne Cheikh Assa Dieye Mbacke mi nga xam ne yàlla sunu borom dogal na ñun ñaar dun ñaar kenn lañ di nuyu sëñ Modou bu baax ak mboolem ñi ñuy seetaan ci waa Bennoo ak ñi ñuy seetaan ci académie ñëpp tey ñaan yàlla sunu borom bisub tey bi di bis bi nga xamante ni bisub tawféex la di bisub mbégte di bisub bànneex di bis bi nga xam ne bi sëriñ bu mag bi jógee ci géej gi mooy bis bi mu gisewaat ak Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti ca Ndar ñu di ko màggal ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Fadal ndax la ko jiitu Serigne Modou Awa Balla mi ngi daan jàpp màggal gi bis bi nga xamante ni noonu la fi borom Daarul Muxti bàyyi ko woon bi fi Serigne Fallou toogee nag ci la joxe ndigal ñu di ko màggal bisub tey bi kon nag bis la boo xamante ni bisub tawféex la bisub tawféexu yoonu murit gépp la ndax Serigne bi muy dem ci géej gi dafa dénkoon borom Daarul Muxti njaboot gi dénk ko yoon wi bim ñibbisee mën nañ ne bis bi ci mooy bis bi nga xamante ni ci la ko doon defal compte rendu kon bu yàlla dogalee ñu di ko màggal képp ku ko fekkee rek sa tawféex la rawatina taalibe yëpp kon nag ñu ngi ci sant yàlla sunu borom bu baax a baax a baax tey ñaan yàlla sunu borom luñ ci ñaan yàlla nangul na ko te defal na ci lu kawe sunu jot barke Sëñ Tuubaa. sëñ Modou Mahfous xam naa ñu waxtu wi xat na ak fi ñu la fekk ak taalibe yi siyaar waaye bëgg nañu nga fàtte ñu lenn ci maam Thierno Birahim ak Serigne Touba ci lii sabab bi nga xam ne tax na tey ñu mën a màggal bisu sell bi nga xam ne mooy màggal daal wax nga nu ko muy gisab Serigne Touba bi waaye bëggoon nañu nga del sunu nag diggante maam Thierno Birahim ak Serigne Touba. waaw diggante borom Daarul Muxti ak Serigne Touba diggante la boo xamante ni mën nañ ne mooy diggante Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Abou Bakrin Sadiq
mën nañoo ne it mooy diggante Seydina Muhammad ak Seydina Omar ibnul Xataab mooy diggante Seydina Muhammad ak Seydina Ousmane ibnul Xafaan mooy diggante Seydina Muhammad ak Seydina Ali ibn Abu Talib waaye mooy diggante Seydina Muhammad ak mboolem saxaaba yi li tax ma wax loolu mooy mboolem saxaaba yooyu ma lim kenn ku ci nekk taxawaay bi nga amoon ci lislaam am ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom Daaru Muxti taxawaay boobu bu ni mel moom la amoon ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul diggante la boo xam ne itam borom xam-xam yëpp ak gaa ñu baax ñëpp maase na nangu ci ne ba àdduna sosoog léegi diggante bu ni rattaxee ci diggante mag ak rakk ci diggante sëriñ akub taalibe kenn mësu koo gis ndax ñu bari sax buñ koy joxe misaal dañuy joxe misaal ci diggante Moussa ak Harouna waaye yonent yàlla Moussa ñeenti weer képp la génn réew ma ñibbi si fekk fa lu ko naqari Sëriñ Tuubaa génn na réew mi juróom-ñetti at yu manqué as lëf te bim ñibbisee mboolem lu mu bàyyi woon Ceerno dafa yokk te mboolem ndigal lu mu ko fi bàyyi woon itam bi mu egsee fekku ci dara lu ko naqari kon mën nañ ne diggante la boo xamante ne diggante bu ni mel kenn mësu koo gis Sëriñ Tuubaa nag moo defaral boppam borom Daarul Muxti tuddee ko di ñuy wax ci nasaraan le modèle nga xam ne ni mu bëgg murid yi mel Sëriñ Tuubaa ci Ceerno la ko def nga xam ne Ceerno mooy royukaayu mboolem murid yi mooy royukaayu mboolem ku yaakaar Sëriñ Tuubaa waaye mooy royukaayu mboolem ku bëgg ngërëm kon nag seenu diggante la boo xamante ni ci la ñëpp war a roy Sëriñ Tuubaa nag waxal boppam ne bu doonoon ab dëkk Ceerno mooy yoon wi nga xamante ni ku jëm si ci moom ca ngay jaar daal di ciy tegal boppam itam daal ne bu ëllëgee yowmal xiyam képp koo xamante ni liggéeyal nga ma bu ma lay fay Ceerno moo lay fay mu ne boo demee ci dëkk te bañ a fande da ngay seeti jeeg ba xaaye ca jant kon seeti leen Ceerno Birahim ndax bu ëllëgee moom ngeen di gis du ngeen ma gis kon loolooy diggante Sëriñ Tuubaa ak Ceerno. jërëjëf sëñ Modou Mahfous yaakaar naa leeral na lu am solo muy diggante Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba ak maam Ceerno Birahim yaakaar naa it ku dégg kaddu yi nga xam ne wax na ko ci diggante maam Ceerno Birahim ak Serigne Touba da nga xam ne gise bi nga xam ne lañ gise woon ca Ndar tey jii mboolem l'islam bi fenn fu nekk nit ñaa ngi ko bàyyi ko dëgmal dëkk bu sell bi nga xamante ne bii moo di Daarul Muxti sëñ Modou bëggoon nañu ginnaaw bi nga ñu fàttalee gise bi ak li sabab gise bi waaye diggante maam Ceerno Birahim mi nga xamante ne bii Serigne Moussa Ka wax ne mosula tàggoog moom ci waxtu ndawam mosula tàggalikoog moom ci waxtu magam Ibrahima la si lam yu farix nii fi saxiri wala fi kibarihi loole it kenn ku nekk xam ne ne wane na ne kon bi Serigne Touba dellusee ci tukkib géej gi woowaat na maam Ceerno Birahim ñu gisawaat Ndar bis bii nag Serigne Modou Mahfous bëggoon nañu nga dellusiwaatal nu fàttali ñu lenn ci taxawaay yi nga xam ne taalibe yi nga xam ne ñëw nañu siyaar si te ku woote taalibe yu si la dana am ay kaddu yoo xam ne daana ko sàkku ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñëw nañu ngir bu ñuy delluwaat mën a yóbbuloo am yóbbul boo xam ne danañ ko yóbboolowaat seen diggante ak Serigne Touba seen diggante ak Ceerno Birahim rawatina borom ëtt bu sell bi di Cheikh Ahmadou Makhtar. waaw jërëjëf sëñ Modou taalibe yi moom yóbbal bi li Sëñ Touba wax diggam ak Ceerno rek doy na ci sëkk ne Ibrahima mooy ki nga xam ne musuma tàggoog moom ci ndawam ba ci magam waaye wax jooju li muy am solo dafa am lu mu ca teg loo xamante ni mën nañ ne mooy ëpp solo ci wax ji xam nga nit di nga yàgg ak moom di ngeen nekk di ngeen ànd te di ngeen juyoo di ngeen amuk wuute waaye sëriñ bi da caa teg ne mosunoo tàggoo ci ndawam ba ci magam waaye mosunoo wuute mosunoo juyoo itam ci ndawam ba ci magam kon li ñuy dénk taalibe rek mooy roy ci borom Daaru Muxti ndax waa ju baax moom liñ koy doyee mooy def ko royuteef ak royukaay yor doxin wa ndax Sëriñ Tuubaa moom ku jiwewut ak moom ci lenn dafa fekk ne yor nga doxinu lislaam yor nga doxinu charia waaye yor nga doxinu taalibe kon taalibe yi dénk nu leen lu dul roy ci sëriñ bi rek. jërëjëf kon loolu mbokk yi moo nekkoon kaddu yi nga xam ne bàyyikoo na ci sëñ Modou Mahfous Mbacké moom sëñ Modou Makhtar te nekk ci njaareem Grand Diourbel di gaynde ak borom Daaru Muxti muy kaddu yoo xam ne kaddu yu mu dénk taalibe yi la soññuwaat leen ci jaamu yàlla ak liggéey waaye soññuwaat leen ñu roy maam Ceerno Birahim kon noo ngi sant bokk yëpp di leen gërëm di ñaan suñu borom may nu bokk fekk war ko nag di déwén wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
mbokk yi ñuy seetaan ñoo ngi fii ci Darou Mouhty tey talaata 8 mars ci bis bi nga xam ne tey ci la ñuy fàttaliku maam Thierno Birahim di gisanteem ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ginnaaw bi nga xamee ne ci la Serigne Touba Cheikhul Khadim dem ci tukkib géej gi ci atum 1895 bàyyee woon gannaawam ak njabootam ne leen dénk naa leen yàlla ak yonent bi ak seen baay Thierno bis boobu nag tey jii moom la ñuy fàttaliku tey ci dëkk bu sell bi nga xam ne moo du Darou Mouhty ñu nekk ni nag ci Darou Mouhty ba nga ni dendante ak kenn ci bokki taalibe yi waaye dendante ak kenn ci borom xam-xam yi dendante ak kenn ci ñi nga xamante ne bii saa yu seen kaddu jógee taalibe yi jariñu saa yu seen kaddu jógee jullit yi jariñu waaye saa yu seen kaddu jógee ndaw ñi man cee jànge waaye mag ñi man cee fàttalikoo muy sëriñ Modou Makhtar Mbaye Chindidi sëñ Modou Makhtar fekk nañ la tey ci béréb bu tedd bi di béréb bu sëriñ Modou Mahfous Mbacké mu sëñ Modou Makhtar ak sëriñ Cheikh Assa Dieye muy fi nga xam ne fi la ñuy màggale taalibe yi ak kilifa yi ak wëlëre yi fu ne ña ngi fay bàyyi ko di fekk jëmm ji sell ji fii ngir ñëw àndante ak moom ci bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku moom Thierno Birahim ñu bëggoon nag nga del siwaatal nag fàttali nu lenn ci ay jikko yoo xam ne mooy jikkoy Cheikh Ahmadou Makhtar waaye fàttali nu lenn ci taxawaay bi nga xam ne sëñ Modou Makhtar amoon na ko ci bisu maam Thierno Birahim waaye diggam ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. jërëjëf sëñ Modou Makhtar Diop jërëjëf sëñ Modou Makhtar Diop laaj bi am na solo lool waaye ñu sant yàlla bu baax a baax sant Serigne Touba ci teewaay bi ak ñëw gi ak lépp di la siyaare di siyaare Serigne Khalilou Rahman di wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh di ñaanal Serigne Bassirou Anta Niang sunu borom yàggal ko fi bu baax te baax te wéral ko di ñaanal Alhaji Maam Thierno mi toogee jataayub Serigne Cheikh Awa Balla moom it sunu borom yàggal ko fi bu baax a baax te wéral ko ci barke Cheikhul Khadim noonu la ñuy berale am nuyoo aku siyaar Serigne Khalilou Rahman mi toogee jataayub Serigne Mouhamadoul Makhtar mu yàgg fi lool te ànd ko gu wér ak Serigne Sidi Mbacke mi nga xam ne mooy jëwriñam ak mbooleem njabootug Serigne Mouhamadoul Makhtar gépp sëñ Modou Makhtar Diop tey jii mooy bisu màggalug Darou Mouhty di nif Saxbaan di bis bi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim gisee woon ak maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke ca Ndar muy gisee boo xam ne keroog ba ñuy gisee ñoom ñaar su fekkoon ni la Cheikhul Khadim dénkoon borom Darou Mouhty dara mejj na ca kon bu boobaa borom Darou dina rus a jàkkaarloog moom waaye lam ko dénkoon dara mejju ca dara manqué wu ca dara xusuwu ca leneen sax da cee dooleeku ndax kam bàyyi woon mu gane adduna bi mu egsee ba mu ko koy jébbal fekk na mu mu toll suratu Fath kon loolu doy na sëkk ci ni lam doon wuti am na ko bis boobu mooy bis bii tey ñuy fàttaliku tey muy nif sabaan muy fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu ñu toog ci jataayub Serigne Mouhamadoul Makhtar mi nga xam ne mooy taalibe Cheikhul Khadim di sëtub Thierno Birahim Faty bëggul ku dul Cheikhul Khadim tey jii mu bàyyi ko fi ñibbi àjjana bàyyi fi ak njaboot waaye lim fi bàyyi ku ne xam na lim jëmbat jebbi na lam doon liggéeyal Cheikhul Khadim fay nag ko tey ndax bëggul woon ku dul Serigne Touba wulu doon ku dul Thierno tey jii suñu borom may ko ñaari leeram yii ñu toogee jataay bii tey kenn ki nekk ca àll ba yor donga ya di jàng ak a jàngale ak a bay kenn ka ne ca taax ya di lijjanti ña nga xam ni ñooy waa taax ya mooy waa njaareem kenn ki ne ca taax ya kenn ki ne ca àll ba te noonu la adduna war a doxee adduna dafa war a doxee diggante jalaal ak jamaal suñ laajee kenn ku nekk loo teg ci taabal ji Serigne Mouhamadoul Makhtar li mu teg ci taabal ji mooy am na ku mu teg ca àll ba muy lijjanti donga yi waaye am na ku mu teg ci taax yi tamit muy lijjanti waa taax yi nga xam ni ku war a tarxiis ci taax yi Serigne Mouhamadoul Mahfous ñoddi ni la kaay fii ci yoon wi ku nekk ci àll bi nar a tarxiis Serigne Cheikh Assa Dieye ni la kaay fii teguwaat ci yoon wi barki démb yow yaa ko doon wane muy teg pose première xeer daaray alquran joo xam ne moom la war a yëkkati ngir dafa war a jàngal ndaw ñi kon dafa mel ne lii la Serigne Mouhamadoul Makhtar teg ci taabal ji moom bi mu fi bàyyi ko di wuy ji boromam ñu koy ñaanal suñu borom ay dolli ko ay leer bu baax a baax a baax te yokk ay leeram ci barkeb Serigne Touba tey jii bis bii day bu taseeg Cheikh Ibra Faty ñu ne ko njaboot ga nga fa bàyyi ñoo taxawal lii ñoo taxawale sa bis bi nii bis ba nga xam ne moom bis bëggoo lu bis boobu tey sa njaboot gi ñoo ko taxawale nii di ko doxalee nii xolam na sedd lool Serigne Mouhamadoul Mahfous def lu rëy way juróom bàyyi ko fi dem ñibbi àjjana lam ko digaloon mooy toppal ma sa mag Serigne Mbacke Mouhamed léegi bi Serigne Mbacke Mouhamed ñëwee sama xol def sedd guy mu ne ñokket jóg taxaw daal di summi mbaxanaam jox ko ñaari loxo mel ni Serigne Mouhamadoul Makhtar lay nuyu ba mu toog mu doog a àgg suuf léegi bi Serigne Bassirou ñëwee di rakkam bëgg ko nuyoo loxoy kese dañu ko demal nga wuti loo ma nuyoo bul ma nuyoo loxoy kese moom it mu doon ku woyof lool mooy Cheikh Mouhamadoul Bassirou tañ ci ay doom yi bàyyi
bokk benn baay daal di delluwaat ba ca otoom indi addiya ju wér ju baree nuyoo ko magam di xalifaam di lu rafet lool kon Serigne Mouhamadoul Makhtar lii la fi bàyyi njaboot gu bennoo njaboot gu nekk benn ñoo xam ni soo jàkkaarloog seeni jëm rek xam ni ñii ay leer a nekk ci ñoom xam nga koo xam ni boo ko séenee bëgg ko boo déggee turam bëgg ko soo ko miinee dootoo ko mën a bàyyi lii la fi Serigne Mouhamadoul Makhtar Mbacké bàyyi Serigne Modou Makhtar Diop kon li ñu mën a wax bari na lool waaye li ñu mën a wax daal mooy suñu waxee li ñu baax la lépp day mel dañ leen a catu liñ fi wax li muy bari ñu ngi ciy teg ni macha allah yàlla bu leen cat jiitu yàlla bu leen cat jàpp ci barkeb Serigne Touba yàlla nañu egg niw yoon fii ñu teg seen tànk foofu la nañu continuer tout droit yàlla bu leen seytaane mënal dara ci barkeb Cheikhul Khadim maa ngi ànd ak Serigne Cheikh Ridial Diouf di talibeb Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké ànd ak man wax dëgg yàlla di nekkoon ci daara yi Serigne Cheikh mu Serigne Saliou Mbacké Serigne Modou Makhtar Diop li nga def rafet na rëy na lool ñi ngi ñaanal bokk yi fi teew sunu borom defal leen tawfeex ci barkeb Serigne Touba léegi la sunu maam ñëw egsi di maam Basirou mii ñi ngi koy ñaanal moom it ku matal kóllëre la ku def la mu war a def la ndax lii mooy kóllëre ndax nekk ak say sët nekkoon ak sa doom ba mu jóge fi nga nekk ak say sët di leen gunge kon lii mooy kóllëre ku ne xam ne doxal na kóllëre waaye sëñ Mouhamadoul Makhtar dafa neexal fay bor ndax dafa mën a leble jikko la rafet la lool moo tax ku ko min dootoo ko mën a bàyyi sëñ Modou Makhtar Diop loolu daal lañ ci amoon lu ñuy wax ñu ngi jégalu bu baax a baax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi tey li mu nekkoon kaddu yi nga xam ne bàyyikoo na sëñ Modou Makhtar Mbaye Chididi muy kaddu yu am solo Serigne Cheikh Assa Dieye Mbacké Makhtar mi nga xam ne waaye juram sëñ Modou Makhtar bi mu fi nekk waxtu nekk guddi ak bëccëg ñooy daan ànd duñ tàggalikoo sëriñ bi joxoon ko ndigal mu nekk ca daara ja bi sëriñ bi jógee sëñ Khalilou Rahman mi wutu waay juram joxaat ko ndigal mu wéen loola ba barki démb nag mu teg xeeru daara yoo xam ne daaray alquran la daaray jàng la ngir yar ndaw ñi jàngal leen teg leen ci yoonu siraatal mustaqima Cheikh Mahamadou Mahfous mii nit nekk njaareem ca Grand Diourbel mbooloo mi ngeen fi gis nga xam ne am mbooloo la moo xamante ni bi tey kenn ku ci nekk mën nañu wax ne tey ci Serigne Modou Mahfous ci la jaaree xam Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha di mbooloo mu takku mbooloo mu bari moo xamante ni boo demee njaareem mbooleem la nga fay fekk ci ay ndaw ñëpp tuub nañ delluwaat seen borom tabaraka wa taala jébbalu bokk ci yoonu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba di mbooloo moo xam ne mbooloo mu takku la moo xam ne liggéey Serigne Modou Mahfous la ca njaareem ñu koy sant baax di ko gërëm di ko ñaanal di gërëm mbokk yi nga xam ne ñi ngi doon topp di ñu seetaan di ñaan suñu borom yàlla na boole defal déggu ànd topp wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.